ولي رادهم درا ولي كرم الجنبا أقاسني الحنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبا sëñ Mamor maanaam mbokki taalibe yi mbokki jullit yi Baye Fall kat dañ fay waajal ay xéewal yoo xam ni bis bi doo nga tax te ni ko sëñ Baye daam defee waxtaan dañ koo tàmbali fii waaye Mayumba la jëm bu ñu ñëw tamit am nay plateau yu ñu war a amal yoo xam ni li des lépp ci lañ koy mottalee ba ca conférence de presse bañ war a def fi Massalikul Jinaan bu ñu ñibbee loolu lépp ci programme bi la bokk culture waajal nañ lu bëree bëri bon nag ñu toog teewlu sëñ Ahmadou. kon léegi danoo bëgg ñëpp toog sëñ Ahmadou daal di ubbil nu fi waxtaan wi nu war koo tëjee ji Mayumba Mbàkke bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di sant yàlla bu baax a baax bi mu nu mayee nu ñëw fii Gabon di fi jeexiti ku baax di xeeñtu si ngirum sëriñ ba di barkeelu si ci jéego yi sunu yaakaar jooje sunu soppe bu mag boobee nga xam ne mooy sunu lépp di siyaar bu baax kilifa yi ci jataay bi di ko jaar ci sëriñ Basiiru moom sëriñ Muntaqa ak mbokkam yu baax yi mu àndal yépp waaye di siyaar itam sëñ Cheikh Khadim Fall ak njabootuk maam Cheikh Ibra gi mu àndal yépp di siyaar itam njaboot gi ci dëkk bi di ko jaar ci sëñ Cheikhouna Bousso moom sëñ Fallu ak sëñ Cheikh Mbeng ak njaboot gi yépp ak mbokki taalibe ba yépp sëñ Fallu ak ñëpp rek nga xam ne ñoo amal yoon wu sell wi nga xam ne moom la ñuy doxi te mooy yoonu xeeñtu ngirum sëriñ ba waaye di ndokkeel bu baax sëñ Baye Daam Mbay di sunu mbokk di jëmm ju jàmbaare ci gëstu waajal na itam yu am solo yoo xam ne xëy na waxtu wi moo ko mëtewut waaye lim jot a indi itam doy na sëkk ci ab yóbbal ba tax na noonu liñ ciy dolli xam naa du doon luy bari fii day bërëb la boo xam ni képp ku fi ñëw di nga yëgaat ne Sëñ Tuubaa day jàmbaar la joo xam ni amul moroom bërëb bii ni mu soree ku dellu téeméeri at ak ñaar fukk ak nangam ca ginnaaw jëmm joo xam ni ay noonam ñoo ko jële am réewam indi ko fii ci tooñ defu leen dara waxu leen dara sëñ Mbakke Buso mu baax mu daana wax ne kam sibyatin wa dawaatil xidri daa'iatun bi nafi cheikhin wa lam yafaal wa lam yaquli nee na njaboot gi tumuranke nañ ne ko sëñ Tuubaa waxe ndax wax na ne xusóor yi xalat wal ahlu anni tafarraqat sama kër yëpp dem na ba wéet
njaboot gi tasaaroo nañ li madxi alladi anhu lmadixu qasiru jëmm joo xam ni deful waxul Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ni mellantaan sax mësu koo rey mësuta lor doomu aadama ci waxam wala ci jëfam wal takfini ada jamii alaalamin wal takfihim azaya ya rabbi amin loolu la daa ñaan yàlla na ma yàlla def ba du ma mën a lor benn mbindeef doonoon jëmm joo xam ni yàlla da ko def kilifa ci biir mbooloo mu nekkoon dem ba sanc ay dëkk yar fa njaboot bu bari bu kenn xamul nu mu toll doon kilifa yor ay taalibeem ay doxandéem jóge fële ñëw seppi ko ca biir njaboot googee ci biir am réewam génne ko réew ma indi si ko fii sëñ bi ci boobu waxal na boobam ne bi mu ñëwee ba Conakry ci la xam ne fu ñuy wax Gabon fa lañ ko jëme ab saalum moo dugg ci bato bi di sàkku ci moom ab dénkaat ne ko dama dégg ne dañ lay yóbbu Gabon moo tax ma ñëw di sàkku ci yow ñaan ak dénkaan sëñ bi nee na ca laa xamee ne fi ñuy wax Gabon laa jëm tur wa keroog la ko dikk gis nañ ba mu génnee réew ma sëñ Mbakke Bousso ak sëñ Mamor Diarra bind nañ leetar Cheikh Sidi Baabul Cheikh Sidiya di ko wax ne ko génnee nañ ko te xamuñu fuñ ko jëme waaye mu di as gor koo xam ni mësula jàmbat mukk mësula dellu ginnaaw wax na leen ñoom tubaab yi ne leen yéen zalamtumul abd alladi laa yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa qaasahu lbala li wajhi man anhu afa ankum afa mooy yéen génne ngeen jaamub yàlla boo xam ni tooñu leen defu leen dara ngeen génne ko ay këram ci lu genn anamuk dëgg ak lim jànkonteel fii bërëb bii nu nekk muy Libreville de boo fi ñëwee li ngay njëkk a yëg mooy ba mu fi ñëwee fa la tumuranke tàmbale tumuranke sax ma nga tàmbale ca Ndakaaru ak ca Ndar rek wax na fa ne daj naa fa loo xam ne duma ko nett li mukk am na fa weer woo xam ni gaynde googu yi ñu wax foofee lañ ko booleel ak moom te lu wér la bi mu ñëwee Ndakaaru bisub alxames la fa ñëw ànd ak koor moo ko nettalil boppam wax ne bi ma demee ba war a dog lañ ma woo ma yaakaar ne fu ne lañ may dugal ñu dugal ma ci néeg boo xam ni bi mu agsee nee na waa ji ko doon yóbbu da ko bëmax moo tax tànk bi yem ci ak lu mel ne ràpp loo xam ne daa bënn tànk bi ba ci mujj gi dañ daa gis liggéey boobee jëmm ju selle noonu sëñ bi ku ñàkk lor jàmmi kese koo xam ne ñëpp da leen a yéene jàmm daa ñaanal ñëpp daa faggul aw yiw ñëpp ni ko sëñ Baye daam waxee di jëmm joo xam ne ju tuuti te fees dell nag ak yàlla waaye nag la ko jaraloon am na baat yoo xam ne bu ko waxoon rek kenn du ko indi fii waaye dafa doon ku dëgër ci suñu borom ba tax na fii bi mu fi wàccee coono yi jëkk fii xam ngeen ne am na fi 3 weer jëm juróom benn weer ci wax yi gën a dëgër li fi gën a xam nga tubaab ku xam lu metti la xam nga nekk ci sa biiri noonu xam nga nun bi ñuy ñëw ni ñuy bijjanti di nu dimbali boole ñoo xam ñoo ngi ñuy jàppalante te teewul nu ànd ak coono yoo xam ne fi ne nii moom daanaka xaw ma fu nu jëm waaye tàmbali na noo sonn kenn nag moom dafa nekk ci biiri noonam yoo xam ne seen yitte mooy lor ko fii ci dëkk bi mu ñëwee li njëkk a def mooy takk ko ci garab wut fukki soldaar ak ñaar ak seen kilifa ñu tiireendoo takk ko ci garab tiireendoo ngir
buñ ko jamee ñoom ñëpp mu tasaaroo jëmm ji tasaaroo xam nga loolu sëñ bi mënoon dañoo boole kenn rek mu tiire ko wahaba lil wahaabu fi thulaatha maa yuxjilul ashrata wa thalaatha pax moom itam lu wér la mooy gas am yeer moo xam ni dañ ko taal ak sawara dugal ko ci biiram xam nga ñoom ñu ñàkk yërmande lañ radama rabbi maa aduwiya xafar li darari maanaam pax mi ne dañ ko gas ngir bëgg ma lor am na net li boo xam ne sëñ Souhaïbou bu Mbakke mu baax moo xam ne daana ko net li te muy lu wér mooy cin loo xam ni cin lu mag la nee na ñu dugal ko ci ba pare taal sawara ci suufam waaye nee na bañ dindee kubéeru cin gi moo ko foddeet ba mu ne jug taxaw nee na benn la xam nga loolu dëgg la nun doon koy fàttaliku mu metti nii waaye da ngay yëg xol ya ko doon def xol yooyee xol yu woowu la sëñ bi laa lay wax xol yu ñàkk yërmande lañ fii nett li na ne ahlu badrin fi la njëkk a feeñoo gaañ yi fi la njëkk a feeñoo gaañ yi ndax booba dañ koo sonal moo tax nag suñu borom walla si bis lañ xëy di ko yóbbaale xam nga fu ñu dem di ko yóbbaale ñoom xam nga dañoo doy war ba niñ ñëwee njaareem fi mu ne dañ ko sartaloon bis bu set bu ñëwee day ñëw présenté wu ca gouverneur ba bañ xam ne mi ngi ci dëkk bi mu doog a delluwaat këram waaye Sëñ Tuubaa Sëñ Basiiru ni mu ko waxee jamono jooju bu fiitaloon jihaad mooy gañe tubaab bi ndax ñi ànd ak tubaab bi sax jekkoon nañ ci bu Sëñ Tuubaa jógee ñu ñëw ànd seeg moom waaye moom ànd ak loolu lépp daray fitna dafa bokkul ci mbiram kon fii buñ fi ñëwee nag yaakaaruma dañ fi war a nekk rek di noos ak di xewloo ko kii fii moom war nañ fee teewluwaat Sëñ Tuubaa sëñ bi dëgg la li sëñ Baye daam wax mboolem ñi ñëw fii ak lañ bàyyi ci ay yitte firndeel na ne ñoom ñu Sëñ Tuubaa ñor lañ ñu bëgg Sëñ Tuubaa lañ loolu moom firndeel na ko moo xam ñi ñu fi fekk la ak ñi nga xam ne ñoo ñëw waaye téewul nag diirub ñu fii ne war na am nekkin wuñ fi nekke fii de yaakaar naa ku fi ñëw sa xel war naa dem ci lu baree bari war nga fay yokkoo war nga fay jëlee ay bind te ñu fàttaliku kat ne sëñ bi wax na ne lim doon mébét ci diggam ak boromam fii la ko amee bi mu wàccee ci Libreville rek foofu nee na lim bëggoon lépp fii la ko amee yassara lil muna la daal libar wali man qaada lii ma gaaba an kulli wali mboolem li awliyaaw yi doon mébét te bëggoon ko te mënuñ caa jot nee na fii la ko suñ borom joxe lii qaada ahla badrinil uswuda man zaxzaxal waasiya wal xasuuda ilayya qaada mashtaha kullu wali madxiya xayral xalqi fii lii bar wali waaye lag ko may nag mooy lam ca teg mooy malaktu rabbiya la daa lii bar wali kulliyati daa jox ya suñ borom léppam moo tax suñu borom faye ko lim ko fay kon fii nag bërëbu tëbb la bërëbu root la bërëbu duy la fun fi dem ci jeexit yi nan teewlu war Sëñ Tuubaa nun maanaam amunu dara lu may li nu dese leen rek la mooy di ko bëgg moom Sëñ Tuubaa di ko bëgg rek tey am yéene ngoy ci moom ndax lam mënoon mënunu ko moom la jëmmam attan lam yanu lam gàddu lam doon dund loola buñ ne xar baax la sax mën na ko woyofal ndax day mel ne kon moom du lum yëg te fekk lum yëg la fii de lim fi dund lu mat a di teewluwaat la gis naa ci mbindum boppam moo xam ni moom waxal na boppam ne loolu sax xam naa bu demee maa yomb fa lay gën a kii waaye wax na ne tumuranke naa fa
ci wàllu ak col ak ci wàllu xewlu nii ku bàyyi daam waxee nga xam ne moom la ëppoon solo ci ay alalam mooy téeréem yooyee ak gaalam yooyee te moo ko daa yanul boppam tubaab bi li leen gën a yéem mooy gaal yi moom fu mu jëm dana ko yóbbaale te moo ko yanul boppam Mayomba ak Lambaréné itam fu ci ne mbaar mam fa def moo ko defaral boppam nga xam ne wax na ne moom day fexe ba kaw gi muuru rek waaye ñaari wet yi nee na foo romb di gis li ci biir te léeg-léeg ngelaw li ñëw wala taw bi ñëw yàq mbaar mi nga xam ne taw bi yëpp fii la ko taw seetal juróom-ñaari at sëñ bi yoo xam ne ci kawam la ko taw daanaka ndax li ko gënoon a sonal moom sëñ bi mooy liñ ko doon jox da ko nangutoon a jël tubaab bi am na lu ñu warlul képp kuñ jàpp waaye loolu mosu ko nangoo jël moo tax sëñ Tuubaa sëñ bi maanaam jëmm ju xar baaxee ngi noonu jëmm ju ñàkk moroom a ngi noonu jëmm ju kawee ngi noonu sëñ bi daal wax nun de yàlla baaxee nañu ko ca Sénégal waaye damay wax ne desi na noo xam gëddaam Sénégal dañ ko def rek yëfi murit def ko genn kër ci biir kër yi waaye waroon nañ ko jël def ko mbirum réew ma moom sax bu daa wax réew ma lay wax ijaal rujuu'i ila qawmi saadatana sëñ bi ne ko ne ma dimbali sëñ bi toogal diglu rek mooy addiye ji dégg nga jazakallahu xayran jërëjëf maa ngi daaneel sax sëñ Mamour waaye maanaam fii moom wax dëgg yàlla man bi ma fi ñëwee am naa xol bu lax ndax xam naa ne jëmm jafi jaaroon jooje jëmm de moom góor dëgg la daal di wax te kenn ku ne war na koo mën a nangul loole fii de ku fi ñëw da nga gëmaat kàttanuk suñu borom tabaraka wa taala da nga gëmaat ne suñu borom day mooy ala kulli shay'in qadir ndax suñu borom képp moo ko fi sàmm gis nga ba muy ñëw dafa wax ne rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi yàlla rek la àndaloon ak kaamilam ba mu daa yor ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ku fi ñëw fii da nga gëmaat ne suñu borom day ab xakim la te mi ngi fi te dara ump ko te li xew lépp mi ngi koy gis ku fi ñëw de da nga gisaat ne da nga war nga gën a gëmaat ne ndimbalul yàlla ba tey suñu borom ma ngi koy jagleel ña nga xam ne dañ ko jàpp gëm ko te boolewuñ kook dara waxoon na ne kataballahu la aglibanna ana wa rusuli inna allaha qawiyun aziz wala yansuranna allahu man yansuru inna allaha la qawiyun ku fi ñëw da nga yëgaat ne suñ borom képp ku féeteeg moom dana féeteeg yow te loolu la jëflanteeg sëñ Tuubaa liñ ko tooñ nga xam ne natt yiñ ko teg fii ëpp na tolloo naag saari suuratu Ankabut ay suuratu Ankabut moo ko waxal boobam waaye musta fayu te daa wax ne dama mos ñu tooñ ma muñ ñu fay ma fayul ma fii ku fi ñëwaat da nga yëg ne la suñ borom wax ne inna minal mujrimina muntaqimuna ba tey ma nga ca ku fi ñëw da nga teewluwaat ne suñu borom day pay gam doon fay ña ko jaral ba léegi ma ngi koy fay ndax sëñ Tuubaa de nii ko sëñ Basiru waxe léegi daana wax ne tukki bii de bu amutoon dara du ko jar ndax nee na mboolem sunu mbir ñun ñi ko yaakaar ak mbir yépp nee na ci la jage ba tey des na ci gëme tërbiye ak sunu borom gi nga xam ne moom lay tërbiye gaayam yi ndax sëñ Tuubaa li gën a mettil mbiram mooy jëmm joo xam ne tey fi mu ne aw yoo sax bu ko doon matt du ko faxas du ko dàq ba ci mujjug njëreem daanañ gis fel yi ñëw sam jëmm ji ba doo giseetu lu bokk ci maanaam jëmmi yaramu boppam yi di ko matt te du raf du leen dàq ndax bëgguta dóor di ci rey wenn fel fii bi mu fi ñëwee fa Mayomba xam naa bu ñu fa àggee suba sëñ Mamadou dana ci ñëw ba ci mujjug njëreem daana wax nañ ne
sax yi nga xam ne daa burux tànk bi maanaam ba ci mujj njëreem daanañ ko génneel du ca bokk ndax moom du dàq du faxas te loolu da ko jaayanteeg suñu borom tabaraka wa taala moo tax mu daa wax ne fii la ko suñu borom tërbiyaa nag tërbiyatul xayyi alladi laysa yamuut laysat ka tërbiyati xayyin qad yamuut fii ku fi ñëw da nga gëm ne suñu borom da nga gën a gëm ne suñu borom la mu waxoon ne wal aqibatu lil muttaqina ma nga ca ba léegi mooy ñi ko ragal tem jaral leen faw ñooy mujj mbir yi ndax ña doon jëflanteeg Sëñ Tuubaa kenn xamatu leen waaye Sëñ Tuubaa moom gis nga ba ilaa yawmi diin ay nit di ko sopp mu jaral leen ñuy ñëw di xeeñtu jéegam yooyee te mu jaral na lu bare bare itam mu jaral na lu bare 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 kon sëñ Mamoor maa ngi jégg lu baax loolu mooy li ma teewlu ci jataay bi mooy daal bu soobee yàlla jataay bi daal mooy loolu mooy Sëñ Tuubaa daal yàlla fayal yàlla nañu ko yàlla fayal daraja Sëñ Tuubaa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw xam naa ni suba da man daal ku demut maa yomba yaay sama problème man lii jëmm ji doon def léegi nag lii nga doon def nii Serigne Cheikh Khadim surtout Cheikh Ibra bi nee na ku ne jóg jox ko addiyee Serigne Touba ku bëgg mu yomb la rek te moom moo jox moom sëñ Cheikh nag lu muy def ne moo ciy jiitu sëñ jiilim sëñ Modou Ablaye joxe na sëñ Cheikh Khadim a joxe lii la rek nii la nan sot màggal gi daal ku bëgg mu neex lool ci yow di nga ñëw fii waaw te bu ñu demee maayoo ba suba xam ngeen ni sëñ Baye Daam mii di sëtu borom saam moom la maamam li ko sëñ Tuubaa waxoon doy na sët Rasulullah nee na ma turandoom yëpp yaa ko ci gënal borom saam sëñ Bolle Mbay anamu moo ngi nii mooy taxaw nii bul dem sëñ Bolle yow da li tax nga jóg sax xamoo ko billaahi fii ngay taxaw yow dinu gunge ci reer bi rek yow gunge nu ci reer bi rek ba ca kanam jërëjëf bu sëñ Bolle daanalee dañuy sikkar ndax maam Cheikh dafa am wàll ci bis bi jàngkat yi nga xam ne nag kenn barkeeloo gu ci loolu du problème dina baax xam na nu ñuy def ñun ñi fi nekk ngeen fekk nu ñuy def bu soobee sëñ Touba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واتقاء لسخطك وغضبك وابتغاء مرضاتك فصل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وشعل كل يوم وكل شهر قليلا وحبيبا لي في الدنيا والآخرة زاحدا لي بالتوبة النسوح يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم واجعل كل ما كتبته قبل هذا اليوم عبادة مقبولة زكية لديك بفضلك وجودك وكرمك كما هو ظني بك يا أكرم الأكرمين واجعل كل ما يصدر من قلبي وقلمي وجوارحي في هذا اليوم إلى يوم لقائك أكبر رضا عندك بجاه صلى الله تعالى عليه وسلم وعصمني من كل ما يسوني أبدا واجمح يا جامع يا مغني بيني وبينك وحبلي كل ما يسرني أبدا مع كونك لي راضيا عني في العصمة والجمع والحبة آمين يا رب العالمين وأغنني بك عن الأرباب وبه صلى الله تعالى عليه وسلم عن الأسباب
يا مغني في الدنيا والآخرة اللهم إني اتخذتك ربا وليا ونسيرا أبدا وسيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم نبيا ورسولا ووسيلة إليك أبدا وأهل بدر رضي الله عنهم رفقة أبدا والمؤمنين والمؤمنات إخوة أبدا فصل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه صلاة وسلاما وبركة تجعل بها قصيدتي هذه من أحب الشكر إليك يا بديع آمين يا بديع يا رب العالمين أسير مع الأبرار حين أسير وظن العداء أني هناك أسير أسير مع الأبرار حين أسير وظن العداء أني هناك أسير مسيري مع الأخيار لله بالنبي وما لي لخير الله عوت مسيري يسير بي الجذب الذي قادني إلى كريم عليه ما أروم يسير سكوري بأقلامي وقلبي وجثتي لمن كان لي بالجود وهو شكور نصوري وتأييدي وعفتي لدى العداء من الواسع الوهاب فهو نسير أميري لدى سيري ومكسي وسيلتي قديما له وهو القديم يمير